اللهم أحسن وقوفنا بين يديك. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. What happened? lu tax tey loolu mbokk li ma ibbee loolu parce que tey dañuy fas yéene waxtaanee thème bu am solo tey nag ma am mbégte bu baax a baax dalal sama professeur sama royukaay tey laa fi dalal Ousmane Niang. Ousmane dama koy bàyyi mu nuyoo pare mu wax leen tey lan la ñuy waxtaanee Ousmane. waaw Souleymane nee naa leen toujours suma bokkee ak yéen plateau pression lay nekk si man ndax tur bi ngeen xamante ne ni xës na ba law ngeen di koy waxtaanee muy professeur na nekk ku nga xamante ne ni amul droit benn yoon à l'erreur te xam nga comme ay doomu aadama lañu matuñu donc mënuñu wax ne erreur wees na si man waaye tamit maa ngi am kontaan toujours saa bu ngeen ma óoloo ba ooma si plateau rek may sàkku si sama borom moom mu defal ma fasaaxa bi nga xamante ne ni mooy motali li tax nit ñi doon xaar si man daal. waaw jërëjëf Ousmane dégg ngeen ko lu mu nuyu baax mbokk yi instant di leen wax ne yéen a ngi seen émission Islam et Jeunesse tey ñu fas yéene waxtaan ne thème bu am solo dégg nga professeur bu ñu koy waxee si olof mooy ki nga xamante ne moo lay jàngal li lay njëriñ mooy sa njëriñ baat boobu la ñuy wax ne mooy sëriñ tey nag loolu lañu fas yéene waxtaane wàllum sëriñ Ousmane tey dañ seetlu Sénégal tey wàllum sëriñ tey dañ ko démystifier trop Ousmane. voilà Souleymane maay amaat kontaante toogaat sa plateau bi nga xamante ne mooy islam ak jeunesse da nga maa wóolu rek woo ma si plateau bi waaye man xam naa ne mataw ma ki war a tontu si laaj yi nga xamante ne ni moom ngay posé waaye nag dinañ jéem rek parce que yaakaar dafa fort ah donc xam nga ñi si nekk ñi nekk si biir xam nañ ne suñu religion amul benn problème parce que dog yi ñu sante woon pour ñu di ko def ñu ngi koy def te la ñu yàlla sante woon pour ñu def ko tamit ne bu ngeen defee lii da ngeen di am li ñun ñu ngi si ñu ngi gis njëriñ si loolu noonu mais dafa am noonu l'islam yi comme ni ma leen di tuddee à chaque fois rek dañuy def propagande di wane ne l'islam dafa am problème wala sëriñ si dafa am noo xamante ne ñuy doxalee naka sonn dul noonu waaye bu ñu demee ba yegg si point bu nga xamante ne dama war a décortiquer lu nekk rek xamal la ne la ñu nekkoon ñu ngi si te lañ ñu tegoon ñun ñu ngi si fi ñu fa tegu ne ñu ngi gis suñu bopp si li ñu nekk kon alhamdulilah mënuñu gis ne am na problème bi nga xamante ne ni moom la ñu foog ne vraiment ne am na ko am nañu problème boo xamante ne foog nga ne vraiment ne am nañ ko mais Ousmane da nga wax bu am solo mooy sëriñ si man Ousmane lu tax ma indi débat bi tey parce que dama seetlu Sénégal tey nit ñi fi ñu tegoon sëriñ bu njëkk teguñu ko foofu te yow da nga wax ne ni koy wax te dafa am ñeneen ñu ñëw dugg si biir islam te bokkuñu si tey ñëw bëgg a saltal delu sëriñ naam dëgg la sëriñ ba léegi am na mais Ousmane est-ce que tey dafa nit ki da nga war a nekk sëtu diw wala doomu diw rek tax nga nekk sëriñ Ousmane. voilà xam nga du ma bëgg parce que toujours bu ñuy waxtaan wala bu ñuy wax dañuy jéem a sóor minorité bi si wàllu xam-xam ñi nga xamante ne sa xam-xam néew na lool pour ñu comprendre comme man quoi comme sama genre bi aussi man comprendre niveau bi nga xamante ne ni moom la ñuy waxtaane parce que tey bu ñu jëlee sëriñ si rek dugal leen si benn sac bu nga xamante ne sac bu yàqu la ñun du ñu arrangé parce que bu boobaawee noon yi dañuy am li nga xamante ne dañuy ree donc noonu yi dañuy ree dama bëgg a wax rek ne dëgg la naam li nga wax am na sëriñ soo xamante ne ni la nga xamante ne ni moom la ñu waxante woon ak ñun la warloo woon suñu diggante xalifatul ard boobu nga xamante ne ni moom la ñu wax ñoom defatuñu seen manin waaye nag ça ne veut pas dire que ne ñun duñu dem fa xamante ne ni la ma waxoon waaja rek saa yi boo demee ba nga xamante ne ni jaakaar nga ne jafe-jafe am na si nit ñi doxalin yi nga xamante ne moom la ñu war a doxee si l'islam nekkatul nee naa ko da ngay dellu si alquranul karim boo dellu si alquranul karim jàngale ba la mu jàngale loolu du mës a toxu du mës a dandu loolu moo fa nekk te la mu la digaloon boo ko toppee bu boobaawee da ngay am njëriñ donc du intérêt si sëriñ si nga xamante ne ni dañoo war a nekk ay xalifatu ard doxalee l'islam ni mu leen santaane ñu doxalee loolu buñ ko fa bàyyee nit ñi dañuy dem si téere ba daal di nag ñoom intérêt yi ñu si amoon ñu daal di perte intérêt yooyu noonu donc du intérêt pour ñoom ñu bàyyi li nga xamante ne ni moom la ñu leen lege woon lu baax lu rafet li buñ ko bàyyee du intérêt pour ñoom waaye tamit du intérêt pour ñun ñi nga xamante ne nee nañ ay jullit lañu ñuy wax ne sëriñ si di leen tuumaal di leen waxal wax joo xamante ne wax ju ñaaw la comme li waa ji waxoon rek mu ne la religion est l'opium du peuple dañuy préférer mu nekk ñi nga xamante ne dañuy sëlam askan wi waaye nag si yoon bi nga xamante ne nii yoonu positif la yoonu rafet la parce que yoonu positif foofu dëgg la naam man gëm naa ne loolu mooy li fi nekk loolu mooy li fi nekk xaar dañuy jël café daal di continuer sa waxtaan ndax si la bokk jërëjëf waaw mais sëñ Ousmane dama la déggalee nga wax bu am solo te loolu mu mel ni da nga delluwaat si jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que da nga wax ne buñ la oowee wax la lu nga xamante ne xamuloo nu mu demee delluwaatal si alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee fanam yu mujj dafa ne nit ñi maa ngi leen dénk ñaar mooy lan kitaabi wa sunnati alquran ak sama sunna tey yaakaaroon ne tey sëriñ bi si boppam sax moom si boppam
est-ce que tey moom warul toog sax si boppam demaat xoolaat alxuraan ak sunna bu ko defee mu mën si teg taalibe bi parce que tey dafa mel ni ñàkk bi moo leen poussé foofu parce que léegi dëkk bi si ñëpp la dëgëree est-ce que ñàkkul ne loolu moo tax tey ñu simi bu boobale jéem a duggali pour oo nit ñi si loolu. voilà donc toujours rek may delluwaat si li ma waxoon. man toujours dañuy wax ak ñi nga xamante ne seen niveau dégg dafa suufee lool. comme man voilà man sama sant bi aussi c'est la ñu bokk donc toujours man ñooñu laay wax ne bu ñu dégg mu benn yoon ne Souleymane dafay wax ne sëriñ si fi nekk mënatuñu dara wala doonatuñu dara wala dañoo nekk si loo xamante ne seen affaire intérêt moo leen tax a jóg wala pauvreté moom moo leen tax a jóg naam am na ñoo xamante ne nii ñu ngi doxee noonu waaye ñii di doxee noonu du seen intérêt parce que yàlla moom mooy yàlla te yàlla dëgg la te yàlla li nga xamante ne ni moom la santé ne la boo ko defee da ngay am lii loolu ku si tegi da ngay am loolu léegi ñi nga xamante ne dañoo bàyyi loolu noonu nekk si weneen yoon woo xamante ne ni wuute na ak yoon wi nga xamante ne ni moom lañ leen santé tey conséquences yi ñu ngi koy dund médiatiser nañu leen ñu ngi leen di wane ñu ngi leen di waxe ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma xamal leen ne leen yéen kat li ngeen nekk du ak njub donc yéen a ngi nekk si yoon mu nga xamante ne safaan wala yoon woowu teggi leen ko bu ngeen ko teggiwulee ña nga xamante ne ni nag yaawlul baa bi comme ni ko suñu borom waxee mu ne borom xel yi laay waxal ñooñu nag ñu distingue leen ñu xool leen xam ne ñii si ñii di naxaate la ñu bokk ñii si caaxaankat yi la ñuy bokk ñii dañuy def pour enrichir donc ñii duma leen topp ñu bàyyi leen fi yow yaa leen di wax ne bàyyi leen fi ñu bàyyi leen fi ñoom dañu leen di xool xam ne ñii kat li ñu leen di tuumaal dafa nekk si ñoom kon lu jar la ma bàyyi leen si parce que nag sëriñ bi nga xamante ne nii comme ni ko waa ji di waxee da ngay am problème fii si kasob Ndakaaru mënalu la si dara jéemalu la si dara buñ demee fële si kasob yàlla ba am naa yaakaar ne am na sa mag bu baax bu doon wax ne si li ngay wax nii ne ki ñuy owee sëriñ dëgg feex mënul tëdd si lalam di wax waa Barça buñ ko owee bu lekkee addiya dafa xaram mais si Ousmane da nga dugg fu am solo te tey Sénégal boo koy xool bi xool tey comme li nga wax sànq ne nit ñi yaa ngi wax nit ñi am niveau tey boo waxee waxu sëriñ la lu ñuy njëkk xalaat moom de mu ngi dégg ak si nit moom de mu ngi nangam sëriñ moom de te baatu sëriñ bi ñu ko delloo dëgg mooy ki lay sa njëriñ te gars yi dañ def naa jàngal ko ñu luy jëriñ nit ñi mais Ousmane tey man fa laay dugg mooy maanaam benn question ba am solo parce que dama ko gis bu yàggul am na benn waay bu ñëw si benn waay ne ko man de dama bëggoon nga jàngal ma benn mu'jiza maanaam benn miracle boo xam ne dama koy def su ma ko defee sama ay taalibe dama mën a gën a mën a jox xaalis moo tax ma naan waaji rek du mën a sëriñ bi yow loolu doo ko gisee parce que loolu tamit leen di problème si la bokk de voilà xam nga ndeysaan benn waay sama xarit la dañu demoon Somone benn séminaire xam nga bi séminaire bi jeexee mu oo ma quoi mu ne ma tubaab la ndeysaan mu woo ma mu ne ma seen guide religieux yi dañuy naxaate di jël xaalisu gars yi quoi man je n'ai jamais voulu accepter ab tubaab muy wax ci sama religion xam nga mënuma nangu tubaab di wax ku dul tubaab sax mais léeg-léeg dafay am ay fee yoo xamante ne nii wax dëgg yàlla mënoo nit ki di gis jant bi ni ngeen kan gëmmal bul gis jant bi bul xool jant bi dafay am ay fee yoo xamante ne nii boo gisee ñenn si ñi nga xamante ne nii ñi la war sa njëriñ comme ni nga ko waxee doxewuñu noonu ñu doxe ñenn ba ñu del xoolee beneen bët bu nga xamante ne nii bokkul ak bët bi ñu waroon a taxawee bu boobaa yooyu da ngay am ay difficulté pour convaincre des fois dëgg la comme ni ma ko waxee du ñu ko weddi yu mel noonu dafa am waaye nag bu boobaa dañuy wax rek comme ni ma wax nasaraan ba nasaraan bi ba mu koy wax ndeysaan yàlla da koy nattu muy tux saa yi bu kiiwee day jël ma nekk comme nii la rek cigarette si nga yoon ni mu ngi leen lool xam nga ko abi dangereux pour votre santé lañ si def xoolal posté la kii di pare de te terewul saa yi boo jëlee rek bu benn fayee rek nga jëlaat taat jëlaat beneen donte bi xam nga ne dafay lay dafa lore ba def nañ posté man ne ñooñu noonu tamit comme ñoom ki ñu def seen wasila ki leen waroon a sa njëriñ mais bul jàpp ne xaalis boobu mu leen di laaj gisuñu seen njëriñ si ñoom am na ñoo xamante ne ni mun na la utal visa nga voyager benn genre lobby am na ñoo xamante ne ni mun nañ la utal kër benn genre lobby am na ñoo xamante ne ni mun na la takkal ay soxla benn genre pour nga bàyyi sëriñ pour nga bàyyi non maanaam ñooñu nga xamante ne ni dañ leen di wax ay sëriñ sax ñu nekk si dynamique boobu donc yow amal nañu sëriñ boobu moom amal na leen njëriñ kon ñoom ut nañ sëriñ genre sëriñ bu mel noonu exactement parce que mais nag Ousmane yaa ngi dëgg fu garaaw de parce que loolu kon mbokk mi may seetaan war na ko xam man mi dèjà toog nii man maa ngi koy doo dégg mais dafa am ñoo xamante ne nii par exemple man damaa nekk si sama kër du ma sama papa jox ma lekk jox ma naan
moom daf ne daf ma jur rek te yàlla dafa wax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi ndeysaan donc ñun ñëpp ay sàmm leen te ko rek yomal xiyaam dinañu laaj li ñu yoroon di sàmm na lañ ko sàmmee ndeysaan léegi njaboot gi léegi bu fekkente ne ni suñu waajur yi dañu daw responsabilité yi nga xamante ne ni moo waroon seen doom yi dañuy dem def keneen muy seen wayjur wayjur woowu nag attention il ne fait rien pour rien dafay def dara ndax dafa am lu mu soxlaa léegi nag dafay wute woo dafay sol ngënd boobu dafa yomb mbasee jasner bi boo si jëndee 10 mètres wala nga jënd si 12 mètres di nga mën a am dara ak jëmput ak kii nga ut kurus bu rafet xam nga commencé di xoggal la ko dem def comme ni ma def jël sa jëb yi xoos ko ba mu xaw a kii waaw xam nga commencé leen expliquer ay affaire fekk yow am nga benn fond léegi en essence d'autres choses nga gis benn Mosé wala benn Tidiane xam nga mu ne la dama soxlaa woon ay nit si benn affaire andil ma say nit nga andi nitam yooyu mu jox la 100 millions en essence de ça nga jël tamit 100 millions yooyu 50 millions yi di demaat si ñooñu nga xamante ne nii nee nañu ay taalibe la business la quoi en quelque sorte business la Ousmane mais temps moo ñu xaw a xoj mu mel ni juróomi simili moo ñu desee mais dafa am solo foo xamante ne da nga laal te bëgg naa si dugg balaa ñuy jóg parce que dafa am lu xewoon bu njëkkoon parce que côté tarbiya yaa ngi fa dugg xaw nga ko laal tuuti parce que tarbiya bu njëkkoon boo ñëwee tarbiya dañ la naan sëriñ bu la santé boo mënee defal boo mënul defal mais léegi contrairement te def naa sëriñ bu ñu koy wax si kër gi la war a njëkk a commencé sa mooy waajur yi sa waajur da lay sant nga ne ko mënuma nga dem si ki nga xamante ne moom nga ne mooy sa wasila mu sant la nga def te pourtant yàlla fu mu waxee si alxuraan ne nañ ko jaamu lu mu siy teg wa bil waalidayni ihsaanan mais loolu tamit Ousmane bëgg naa loolu tamit yéen ñi nga xamante ne yéenay gëstu ko rek boobu ngeen indil ñu si ay affaire Souleymane da nga dugg si thème bu am solo xam nga nit ki sa waajur bu la mënalulee nga dem si ki la mën a la moom laa la jéem a laal sànq quoi c'est-à-dire waajur yi dañuy jur seen doom mais mënalutuñu leen quoi xamuñu ndax lekk nañ xamuñu ndax naan nañ xamuñu ndax tëdd nañ xamuñu ndax yeewu nañ xamuñu si lu ñu nekk donc moo wax la ne la mu am benn waay boo xamante ne dafay ut 12 mètres solo mu jël mënal leen quoi loo xamante ne ni seen waajur yi mënalu leen donc seen waajur yi bu ñu leen mënaloon ñu dugal jàngal leen xam-xam teg leen si yoon yow ki nga xamante ne moom mooy sa njëriñ moom mooy sa njëriñ ki lay jàngal li lay jëriñ comme est-ce que tey yoon jotul woon tey bi nga ñëwee si moom rek takk nekk yow da ngay ñëw pour tarbiya est-ce que waru la laaj ndax sa waajur mu ngi dund dem gëstu ba xam ndax yow li la war sa diggante ak sa waajur est-ce que yaa ngi koy matal ba pare balaa mu lay dema xew si benn étape Souleymane dafa am loo xamante ne ni boo ko amee sa kër mënuloo génne di dem si beneen waajuru baajur di ko waajuroo waajuru jàmbur nga di ko waajuroo tey jii sëriñ si ñi nga xamante ne dañuy jàpp ne ñoom mënaluñu taalibe yi dara ñu ngi leen dagal ay terrain si àll bi di leen defal takkal leen ay jabar utal leen ay kër defal leen mettre leen dans de bonnes conditions nañu waxante dëgg xulil xaq wanal kànn murran nañu waxante dëgg te yàlla rek tax ñooñu nga xamante ne nii jàpp nañu ne seeni waajur yi amal nañu leen njëriñ sëriñ si moo leen ëppal foofu njëriñ que seen waajur yi nga xamante ne daf leen mettre au monde rek bàyyi leen ñoom ñuy jëm comme ay xar ay jamono léegi sax raar na da nga daan jég saa rek daw ana xari jàpp tabaskee mais léegi ku nekk yaa ngi jël sa xar tëj ko sa kër am na ay jamono xari dina wëndoolu mbedd Wakaam wala mbedd Yoff wala weddi Ngor xari di taxawaalu tabaski rek ngay xam ndax am ngam xar wala amum xar ngay daw ba jàpp ko noonu la njaboot gi def léegi njaboot gi bu ñu la daataa gëstu léegi waajur bu la daataa gëstu di la xool seetal nga ne wala si génn nga kër gi dem nga ba keneen jël la teg la si wetam keneen xool la ne dafa bàyyi waajuram dem si waajuru jàmbur est-ce que waajur woowu noonu defoon na li la sëriñ bi def bien avant nga xamante ne ni moom la sa waajur woowu sàggane bàyyi la sa dem ndeysaan am na mag mu baax bu wax si li ngay wax ni lu am solo mu ne am na waajur yoo xam waajur yu bëri lañ man yefal mais sëriñ bi da lay yar ba pare yóbbu la si yoonu yàlla mu nekk ñaari egret kële nag benn rek lay kii yafar rek la ñuy def Ousmane waxtu bi moo ñu xaj xam naa ne moom man li ma bëggoon ñu wax ko yëpp si bunt bi ëppoon na lii mais xam naa dama lay bàyyi nga joxe wàlle sa mot de la fin wax ñu ban solution lañ mën a def pour delloowaat bu njëkkoon fi ñu tolloon parce que ñun ñi ñëpp dañu am ay sëriñ am ay wasila mais dafa am ñoo xam ne dañ dugg comme li nga wax dugg si biir mbir mi yàq ko ba tey jii ki jóge fële ñëw xamul lu xew wala ki doog a judd dafay yaakaar ne sëriñ du dara parce que xale Sénégal bi yëpp léegi quoi danaan ak sëriñ yi dañuy naxaate rek surtout léegi nag affaire politique bi ñuy dugg si mu gën kenn xamul daal lan la kenn xamatul fay teg sa tànk loolu bëgg naa nga jaarale si waxaale sa mot de la fin. jërëjëf Souleymane dama bëgg nag ñu ràññee ñu def distinction donc bëgguma ma bokk si ñi nga xamante ne nii wala ma bokk si ñi nga xamante ne dañuy gëm ne sëriñ si dañuy nax yàlla bu ma gëm loolu sëriñ si buñ fi amul woon musiba daal benn bëgguma aussi bokk si ñi nga xamante ne ni
dañuy nekk ak sëriñ te xamul ne sëriñ bi mënuluma dara ba pare amaluma benn njëriñ ñuy am ak moom. donc kooku amul intérêt pour nekk ak kooku na ko bàyyi dem nekk. ku àgg rek moo lay mën a àggale. ku àgg rek moo lay mën a àggale. léegi tamit bugguma tamit. bokk si wayjur yi nga xamante ne ni dañuy yuuxu wooy sàcc nañ sama doom fekk la nga waroon def sa doom moom nga deful sa doom. mooy ñuy yefal rek nga yefal te yaroo. donc bokkuma si loolu beneen affaire bi aussi bugguma bokk si ñi nga xamante ne aussi dañ leen di wax si WhatsApp bi naa leen boo defee tur yi da ngay am li boo defee lii nga def ko gisuloo ko après nga ne l'islam baaxul wala kii baaxul wala ndax dama yàlla existé wul bugguma bokk si ñooñu. Ousmane yaa ngi dugg si leneen loolu dinañ si def débat incha allah WhatsApp bi ñuy envoyé nit ñi naan leen boo defee lii di nga am lii boo ko deful nangam moo lay dal bismillah continuer di ma weddiloo saay-saay yi comme ni ma koy waxee rek noonu l'islam yi di ma weddiloo diine l'islam amul benn indal diine l'islam benn diine amul bu dul diine l'islam suñu diine moom mooy diine bi gën si diine yi waaye tamit xam naa ne bépp kuy mbubawoo sëriñ di sëriñ du di manqué si ñàkk sa degré ñi ngay toogal di waxtaan ak ñoom ay borom xel lañu bu ñu demee xam ne yow mii da nga leen di nax dañ leen fi ñukk dem waaye nag sa bàyyi li ñu la fi bàyyiloon sa maam yi li ñu la fi bàyyiloon téye ko boo baax a baax li waaji naan li fi maam bàyyi woon seeti yàq nañ ko donc solution yi li may wax rek mooy boo demee ba sa xel mi di janaxi jaxasoo dellu si sa tarbiya sëriñ si rek da ngay delluwaat si tarbiya ba non seulement mais da ngay delluwaat si mañaxaan ba mooy téere l'islam bi nga jàng alxuraan xam li yàlla santaane nga tegu si ñu ngi doon waxtaane tey what happened laa jël boo xam naa mais dama ko saati tey what happened maanaam lan moo xew ba tey ñi ñuy tegu suñu sëriñ si place am mais man Ousmane mënuma du ma tàggoo te nuyu ma sama sëriñ sama xarit sama ndijaay mooy sama sëriñ ñu koy wax Cheikh Adama Say Aydara di ko wax ne dundal ba say may du ba yàlla ko dundal 111 ans lépp lu nekk si man ba nit di ma ko ñëwee kooku moo ko def si man tey damay toog si ay conférence ñu may daan defal avant première ma toog di fa wax loo xamante ne nii leer na man du man moo ko def si man kon sëriñ lu am solo la boo gisee ñu ni woon waxtaan bi nag mbokk yi ñu seetaan nekkul woon dara lu dul leeral nit ñi ne sëriñ am na loo gis règle boo gis dafa am exception foofu la ñuy jaaree ne dañ jox dig daje beneen yoon suñu beneen numéro yi Samy Jeunesse asalaamaaleykum wa rahmatullah اللهم أحسن وقوفنا بين يديك